su ngeen ko wooyee sax kaay leen ma étudier day bañ su ngeen ko wooyee kaay leen ma étudier day bañ yi muy def yëpp live lay def donc nit du ëpp nit fayda ñoo bokk Sénégal comme ñoo bokk Sénégal kenn ku nekk da nga war a dox ak sa dignité ci réew mi continuer nag mais président boobu yow du sa cër maanaam maa ngi lay déglu. alors dinañ ñëwaat ci yow Farba dinañ ñëwaat ci yow imam le F24 bi nga xamante ne ci ngeen bokk yéen ngeen def tey li nga xamante ne mooy dialogue avec le peuple dialogue boobu ban njariñ lay jural askan wi naam askan wi ngeen ko waxal mais Sénégal nag dafa am bopp te ki nga xam ne moom moo ko jiite mooy le président de la République et souvent le dernier mot lui revient su ngeen fa jëlee yenn yi nga xam ne moom ngeen fa dajale nan ngeen di def ba jëfe ko. waaw tout d'abord Fatou Abdou maa ngi nuyuwaat bu baax sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan parce que sama nuyoo maa ngi ko waroon a commencé ci xalifa généraux yi maa ngi leen di nuyu ku mel ni Serigne Mountakha ñaanal ko yàlla bàyyi ko fi dëgëral ko su ma ko nuyoo mu yóbbaale ñi ci des ñëpp géew comme ni nga ko waxee nag man bokkuma sax F24 man Pastef laa bokk ci ñi nga xam ni sénégalais yi nga xam ni projet Ousmane Sonko doy na leen ñu ñëw adhéré wu ci moom di ko jàppale ci zahir ak ci baatin ginnaaw bi ñu avec modeste bi ñu nattee suñu bopp ci njàng ba xàmme dëgg ak fen ginnaaw bi ñu nattoo suñu bopp tamit ci juddu ba xam ni kenn gënuñu juddu ci réew mi parce que nit pour nga ñaar lay nattee boppam xam-xam ak juddu yooyu yëpp biñ ci nattee suñu bopp gëm ni juddu kenn gënuñu ko ba jàngi jotee jàngi nañ loolu dafa bokk ci li tax ñu sukkandiku gëm ni programme bi gën ci réew mi Ousmane Sonko moo ko yor parce que Seydi Hadji Malick daraan wax ni kenn rek moo ko yéem mooy ki jàngi ba ñëw mel ni ñi jàngiwul woon maanaam ki dem ba ñëw war naa mën a tànn man ginnaaw bi ma xoolee classe politique bi ñu fi nekk ñëpp xam ñëpp nag fréquenté ñëpp ñi doon wax démb seen waxi démb fekk ñu fi ak seen waxi tey fekk ñu fi ñu def sunu choix ci président Ousmane Sonko loolu dafa baax ñu di ko fàttali parce que man mii di wax bokk naa ci ñi jàppale président Macky Sall ba mu dugg ci palais bi te tey bari na ñoo xam ni bu seen pexe juboon Macky Sall du nekk président de la République te Farba Senghor mii ci la bokk yaakaar naa ni 2011 bu ñu fàttali ko ci jëmm ji Sénégalais yi gënoon a bàyyi xel muy utiliser violence di ko jëmee ci ay journalistes di ko jëmee ci aw askan moom mi bu dul première mooy deuxième kon nag dafay baax bu réew tollee fii ci situation bi réew mi toll dafa am beneen discours tey bu ñu soxla bu dul discours boo xam ni Sénégal dépassé na ko te damaa gis ni discours bi sa Farba di wax monsieur le ministre nga baal ma même président Macky Sall bu dee moom ngay défendre arrangé wu ko ci contexte bi parce que nag Serigne Cheikh Tidiane Sy daan na wax ni bokk ci coow li xam coow lee ko gën parce que réew tamit boo ci nekkee da ngay am information c'est très important tey contexte bi réew mi toll ci ku am information xam fi réew mi jëm ak li mu traversé nii nga xam ni képp kuy ab sénégalais république di daw ci sa deret tiit nga ci su avenir u réew mi tey dañoo soxla beneen discours bu dul discours bii Farba Senghor am entre nous lan moo war a tax ñu war a tiit ci avenir président Macky Sall sax soxlawul façon discours bi. waaw mais lan moo tax ñu war a tiit ci avenir réew mi imam réew mi li fi am jarutul commentaire parce que wolof nee na lu ni fàng kenn du ko jeex président Ousmane Sonko nit ñu ànd ñoo moom parce que dafay gën a rafet wala dafa sant Sonko wala dafa yaayam dafa dëkk xombal baayam dëkk Casamance ñi mu àndal ñëpp ay nawleem lañ ñu nekk ñoo xam ni bu dem njàng rawu leen bu dee engagement gënu leen ko def bu ñu gisoon ni li muy wax dafa am ay contradiction kon du jaral kenn faatu moom mi jaralul kenn dee parce que laaj nga ko question bu am solo. ma daaneel c'est important est-ce que nit war na jaral kenn muy faatu aussi. waaw loolu beneen débat la mais dama bëgg ñu recadrer débat bi ci dinaa ci ñëw Fatou Abdou xam nga man bi may ñëw fii ñëwuma fi pour feeñ télé ñëwuma fi pour am jot bi nga may woo ci daral nga ma wooyee may jaay ay xar maa ngi bàyyi presque
50 moutons yu ma war a jaay kon man ñëw ma fii pour wax nii damaa bëgg solution il faut ñu lay déglu boo paree ñu ni kii de donte àndut ak man sax waaye li muy wax moom la gëm waaye tey soxlaatuñu ku fi nekk di wax waxi Sweet Beauté Sweet Beauté le peuple sénégalais moo ni ay tappale la est-ce que dégg nga wax bi li ëpp ci réew mi dignitaires yi gën juddu ci réew mi dàq fee jàng ñoo ni ay tappale la complot la sànni ko fële ca àll ba loolu nekkatul débat tey le vrai débat xam nga fan la nekk mooy ab chef de l'opposition nga encastré ko tëj buntu këram ni du génn ñun ci débat boobu lañ nekk mais débat bi Farba Senghor ne nekkuñu ci de te kenn duñu ci dugal li F24 wax l'histoire se répète ñoom ñii 2012 ba ñu bëggee jaay réew mi M23 moo jugoon taxaw ku mel ni Alioune Tine jiite ko ñu ngi koy félicité bu baax parce que position musul changé ku mel ni Abdou Aziz Diop jiite ko man mii koroog ba ñu rey Mamadou Diop maa nga fa woon mënoon naa faatu te ña doon joxe ordre yi pour ñu rey ñoom ñii ci lañ bokk kon bu réew mi jaadu woon moom kaso la waroon a dem moom Farba Senghor loolu mooy dëgg bu fekkoon réew mi day dar ci yoon Macky Sall dafa lancé woon traque des biens mal acquis moom ñu mu bokk ci personnalité yi ñu tuddoon kon heure bi bu doon loi am na loi boobu nga wax bu doon am na yow lay njëkk a jàpp parce que yow yaa fi jël ay journaliste fii jël ay dem àll di leen ko xëpp loolu fi la ñu fekk. kon il faut que d'abord bu dee da nga bëgg ñu waxtaan ay attaque personnelle man ku ma xam ma daaneel c'est important ku ma xam-xam ni man fa ma jóge ragal amu fa fii attaque personnelle indiwuñu fi dañuy wax ci réew mi nan la ñuy génnee réew mi ci solution bi man loolu moo fi indi ñu bañ ko waaye toog fii naan ay Ousmane Sonko dem na ci jigéen ñun li ñu xam ci réew mi Ousmane Sonko bu demee ci jigéen loolu dañoo wax ni réew mi ku dem ci jigéen doo ko jiite bu doon réew mi képp ku fi def naka sudul noonu doo ko jiite kon am na ñoo xam ne bañ daggee seen bopp yàgg na nañ ñu respecté xam ni Sénégal peuple bu mag la. alors imam Sénégal depuis 1603 am na ay université Sénégal la révolution torodo fii la amee ci 1776 Sénégal peuple bu mag la. et justement wax nga ko imam il faut la classe politique. d'une manière générale rawatina ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di def sale boulot ñu respecté Sénégalais. alors imam Dramé. waaw justement wax nga ko. est-ce que aujourd'hui une manifestation. war na yóbbu Sénégal. ba ñu yegg foo xamante ne saccage yi acte de vandalisme yi ñu gis beneen yoon bi également lu toll ci 16 personnes di ñàkk seen bakkan. très bien Fatou Abdou man ñii di wax ak yow man imam Dramé ku ma xam-xam ni bu Ousmane Sonko dee damay dee ci wetam. te nekkuma di ko wax ni dama koo jëf ma yor ndomba tànk ci parti Pastef waaye bi réew mi demee ba toll ci yenn situation yi ma gis ay bakkan di rot damaa jël sama ay responsabilité en tant que imam en tant que doomu daara jóg dem seeti ay kilifa pour ñu arrêter deret jooju loolu mooy responsabilité man bi may dem ci sëñ Mountakha boobu bari nañu àndoon ak Macky Sall ñu nga tëdd Mbuur ci ay hôtel daw génn réew mi loolu mooy dëgg man maa jógal sama bopp tàgguma kenn parce que man dama gëm ni réew mi benn bakkan waru fee faatu parce que loolu mooy responsabilité kon man bakkan yi rot ànduma ci ñi ñi yàq seen alal d'accorduma ci waaye yéen li moom li mu fi wax yëpp ay conséquences la mais conséquence boo gis dafa am cause nañu ñëw ci cause yi tax bakkan yi di faatu c'est ça parce que ku bëgg a indi solution da ngay wax mbir mi fan la tàmbalee. lan nga jàpp ne mooy cause. le président Macky Sall ñun ñii ñoo ko fal man ma bokk ci ñi xeex ba mu falu man bokkuma ak Farba Senghor mi nga xam ne dañ doon jiiñ Macky Sall alal ju lewul loolu fi la ñu fekk blanchiment d'argent ngeen ko doon jiiñ yéen waa PDS man ma bokkoon ci jeunes yi nga xam ni sama baay ab xalifa la woon ma mënoon a toog di encaisser addiya comme ñëpp taxaw jël position di défendre Macky Sall ànd ak moom xeex la ko bañ jox ko réew mi Macky Sall lan la ñu digoon mooy rupture mooy bonne gouvernance looloo taxoon ñu ànd ak moom parce que ñun mosuñoo ànd ak nit man ànduma ak Sonko Sénégal laa àndal man duma ànd ak nit damay ànd ak nit parce que dañ laa tooñ bëgg laa jaay doole ma ñëw taxaw sa wet ñoom ñii bañ bëggee jaay doole Macky Sall gor ñëpp a jóg ànd ak moom ba yàlla def tey ñu jox ko réew mi amoon ci moom yaakaar ñu dawal tuuti ñu lancé traque des biens mal acquis Sénégal yëpp tàccu ni lii de baax na ñu seppi ci mennum Karim Wade tëj ko ci kaso bi ñu ni d'accorduñu ci loolu parce que traque des biens mal acquis bu ñu koy wax Farba Senghor lañu war a njëkk a jàpp
te moom mu ngi nii toog parce que dafa négocier ak Macky Sall pour toog fii li may wax dëgg la man réew mi dara ëmp ma fi parce que man bokkuma ci ñuy coow rek yaa ngi dégg ak ay moroomam ñu ci bari tey transhumants yi wër plateau yi di wax traque des biens mal acquis lañ leen waroon a yóbbu mennum Karim Wade rek lañ jàpp tey exilé ko génn ko réew mi ñu ni loolu d'accorduñ ci parce que justice 2 poids 2 mesures la te justice ñun li ñu ci yonent bi jàngal alxuraan jàngal ñu ko mooy boo koy appliquer même bu waree dal sa kaw yow wala mu dal sa kaw njaboot wala sa kaw partisan da nga ko war a appliquer. alors wax nga ko. ma daaneel c'est important loolu dafa am solo ñu fàttali ko Sénégalais yi parce que contexte bi ñu toll dafa baax ñu wax démb li fi xewoon pour mën a xam nan la ñuy génnee ci solution bi. ba am loolu amee ñëpp ñaawlu ko ñu génne Karim Wade man damaa bokkoon ci ñi gëm ni Karim Wade dafa jël alal réew mi dañ ko waroon a jàpp waaye bokkuma tamit ci ñi gëm ni dañoo waroon a acharné wu ci kawam ku mel ni Aline Badara Cissé du ma bàyyi ma fenn maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd yàlla na suuf sedd ci kawam koroog bañ ne Karim Wade jàpp nañ ko ma ne leen ma ne ko maître lii dina indi problème parce que mënu leen a lancer traque des biens mal acquis mel noonu Karim Wade ngeen jàpp ko ci ñeneen ñi ñëw di transhumé ngeen bàyyi leen loolu ñu bàyyi mu jàll Khalifa Sall jóg am ay ambition pour jiite réew mi ñu defi pexe ba jàpp Khalifa Sall dëj ko ci bërëb loolu ñaar la bi ñu ñëwee nag songu Ousmane Sonko Sénégalais yi ni leen lii du jàll la woon ni na caga kenn du ko nax ñaari yoon yii muy wax nag ay man duma ci dugg man du ma dof jàng naa l'islam. est-ce que loolu justifié na aujourd'hui les actes yi nga xamante ne gis nañu ko bu weesoo mort yi parce que c'est même incomparable mënuñu comparer ay nit yu ñàkk seen bakkan ak ay dégâts matériels mais bu ñuy taxawee ci dégâts matériels yi Université Cheikh Anta Diop ni ñu ko def ñu dem yenn ci li nga xam ne moom mooy Auchan yenn ci ay boutiques entre autres loolu également est-ce que loolu ànd na ak revendication politique ban lien la am. loolu amul benn sénégalais bu conscient laa la wax rawatina ku mel ni man nga xam ne man école la daara laa yor di jàngale di muxaddamu Cheikh Tidiane man mënumaa cautionner loolu te loolu wax naa ko mais lépp loo gis laa la wax dafa am ay cause li ko sabab la ñuy xool arab day wax ni li kulli shay'in sababut lu yëngu lu ne li ko yëngala ko ëpp doole yéen ay conséquences la ñuy wax mais bala ñuy wax conséquence dañuy wax cause yi li ko indi mooy sénégalais yëpp unanimité wala li ëpp ci sénégalais yi nga xam ne ñu conscient lañ dañoo jàpp ni dafa am benn candidat bu fi nekk ñoom ñu def seeni sondage yu leer ñu wan leen ni kii da leen di gagner premier tour ñu bëgg créer ay dossier pour tere ko mu bokk